Manglendi sante bu baax ci ni ngeen téwé fi aussi parce que dafa am yaakar bu reuy bo xamné am nañ ko ci yeen len presse ken na tablé wul né fan yi passé Sénégal mané Sénégal sax mané président de la République réceptionné na ay don vaccin xol nan lañuy def ba mëna ar suñu population manam suñu askat bim ko joté nak lim ci jotagum 200,000 ñu am ñun ci xalaat manam ñi nga xamné ni ñoo gëna exposé pour febar bi bu ñëwé gëna gaaw ci ñoo ñoña mënu ñu ko def té ñun ñi nga xamné ñoy autorité administrative ak ñi nga xamné ni xeyna sax ñun ñu bari ci ñun lañuy xol pour ñu mën ko def avant ñuy ñëmé pour mën ci soob kon lolo waral docteur bi mu joté patch bi nga xamné ni mom lañ jaglél district bu Hombol ci troupe préfet département mané ko je me porte volontaire pour que nit ñi gis xamné li politique publique bi nga xamné ni état bi jël nako lu deug la lu wër la té mbir bokoy woté dang cey jitu advien que pourra lu ci mën ci dal ñun ñu xamné ñun kat li nga xamné moy suñu politique ñu mëbet bala ñu cey duggal suñu askan ñun suñu bop ñu won len le ñoy jitu ci loolu mo waral suñu téway fi ak docteur ak personnel de santé bi pour ñu mëna def mandar gal li won pop askanu district sanitaire Hombol yépp né ñun kat ñongi defi djégo pour mëna fagaagal fièvre bi li nak ndortel la dina am yeneeni dose yu ñew ci liñ ko waxé su ko défé dinañ ko mëna yaatal ba ñepp ñi nga xamné ni yaakar nañ né war nañ ci mëna jot ñu jot ci message bi passé wul képp ko xamné ni say at romb na juroom ben fukki at war nga mëna djégé cor docteur fexé bok ci ñi nga xamné ni ñoy ñëk ñako parce que kat gis nañ né mbir mi ba mu xewé batay ñoñu lay gëna lor motax li ñëk jëw ñu jaglen len ko ak ñi nga xamné aussi ñongi am fièvre bo xamné ni melni diabète tension asthme ak yoyu ñoñu aussi buñu xamé sen bop xamné ñom mag lañ té yoré nañ jangaro bobu nañ jégué pour bok ci ñi nga xamné mom lañ ñëk ñak lool dal vraiment ñaan nañ len ko parce que aussi sen yëriñ la mais suñu cër moy sensibiliser len lam lamé amu ci parce que gis nañu budé gis rek gis nañu gisat di fepp ci Sénégal fepp ci réew mi ño xamné wax nañ ñu né li mo leen ray kon nak waru ñu mëna sukkandeku ci yenn ñenn ñi li ñuy wax di gëm wala di ñaka gëm té kat bu ñu fatalé ko suñu papa yi suñu mam yi wax nañ ñu pess bi mu ñëwé nan la démé won amna ñu ko gëmul won wayé nak lim fi fagaagal bañ duggé ci vaccin ya dafé na réglé won na problème bi buñu accé ci lu melni aussi xeyna presse bi bari na wax ji bari na waye ñun ñëpp war nañu mëna ñëw à la raison xamné lay le gën té ñi ñu mëna fagaagalé fièvre bi niñ ko mëna limiter moy ñak bi parce que gis nañ fa lu né bu doon doolé bu dé xam xam bu dé richesse États-Unis lam fa ray du jeex du xaj ray ko fi Sénégal kon mbir ma du fofa kon famu doon moy ñun ñi nga xamné ni chance bi amna digënté daaw ak ren amna lu bari ñi mu yobbu ñu profito ci pour mëna def li nga xamné ni moy ñëk ñaan nañ aussi kilifa diiné yi ñu bokk ci waxtaan wi waxtaan ak njabot yi ak talibé yi lancer message bi ba jëndu gox yi aussi les politiques aussi parce que ñoom aussi ci lañ dañu wara nekk au devant porte combat bi dem ñaku ji pour que au moins ñi nga xamné ñoy lam lami mëna gëm